Frio itu ni, nyunyi tog ni, nyunyi tog ni, cita lebi ni, ni entah kalau nyun, nun kenapa magu nufi? Kenapa magu nufi Senegal ni? Nyunyi noy magi Senegal. Matang nyu dulu ah, le person aje, ni guna magal. Kon bu yalla defé ben situation bo ben war bu carabiné bu xew ci réew mi da fay jaadu nak bu né tek xawa dal tuddi ba xil yu wara wuri da fay jaadu mun mañu ñu dajé nak joxé ci suñu xalat ak suñu xel ak suñu ñaan bala ñoo commencé waxtani moy xam ngeen ni le premier passé dem la 2 Sénégal amono ay ndog ndog yu metté metté metti ba ñun ñep ñu jaxlé waye jaxla ba lamuy metti metti moy sunu dom yi ak sunu seut yi nga xamanteni seen bakkan dess na ci kon ñi ngi jale ñi nga xamanteni ño ci ñom ño ci ñak seen bakkan ñi ngi massawu ñi nga xamanteni ño ci gañu tuddu ci lal hôpital yi ak ñi nga xamanteni ci ñak na ci seen alal waye bi nga xamanteni moonu gëna metti moonu mag ñi wax de yalla moy ñi ci ñak seen bakkan ndax bakkan dafa fort bakkan dafa fort bakkan bakkan yefi yalla la yenen yep yefi doom adama la waye bakkan wala khad karamna bani adama wa hamalna fil bari wal bari lolou waxu yalla la motax bakkan for kon buñ tolo fi ñu am bakkan yu tor non wad dañ koy metti lu mel metti ni trop ñi ngi ñaanal kilifa diine yi ak kilifa yi ade yana yalla bayi len fi yana yalla taxawulen dinañ ñaan ñom tamit ñi yëkëti seen cadeau doyul seen cadeau doy buñu gëna yëkëti seen cadeau doyul suñu jotaay nak li rek la manam suñu déclaration tous les personnes assez nationales muy goor di jigen suñu déclaration moy ñaan jamm ci réew mi dañu bëgg réew mi dal ñu diko ñaar ñaan ñaari kan kan opposition ak kan pouvoir ñom ñaar ñep ñi leen di ñaan ñun magi Sénégal ñu leen di ñaan nañu dal nañu waxtaan nañu dialoguer té lool rek moy mëna indi jamm ci am réew wax kat yi dañ wax ni laaj moy indi xam xam moy indi xam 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 moy indi xamlé té xamlé moy indi déggo il faut ñuy xamlé ndax ñu mëna déggo ñenti baat yi ma wax ni légui légui moy ñu am réew mais kenn ku ci nek na nga jital ni réew mi ñu nek ni muy Sénégal ñun jam rek lañuy dox depuis Senghor ba légui depuis avant Senghor ñun ñi top fi ñepp Senghor fi lañu fekk ñun ñi top fi ñepp la wax nak Senghor fi lañu fekk ba fërëne fërëne bayilu fi Abdou Diouf fi lañu fekk yalla def mu bayilu fi Abdoulaye Diouf fi lañu fekk bayi non fi Macky Sall mi fi lañu fekk xamagu ndax dañu fi bayi wonok fi bayi waye lu ci mën ti am ñun jam rek mo ñu ñor ci ku fi mëna nek ku fi mëna nek nak té yor bëgg yor réew mi ci jamm ak ku mëna doon la nga bëgg indi ci réew mi té muy nekk jamm ñun dañ la jappalé ci jamm jojo lepp lo fekk ci lu bax dañ la jappalé ci lu bax loolu lepp lo fekk ci baxul dañ la jappalé pour nga jëlé ko fi lepp lo fa bëgg indi tamu bax ñom sa ginaaw dañ la jappalé pour nga indi ko fi ñun loolu moy suñu taxaway ci réew mi ndax suñu njaboot ngeen yeen ñepp muy xalé yi ñi suñu doom lañu ñi suñu seut lañu kon ñun liñu man rek liñu war moy mu def ni def déclaration xamal ni xam len ni amul benn mag bu ne Sénégal bo xamni bi ya nga ci réew mi wala nga nek bitim réew te nek personne âgée que ni li xew ci Sénégal gi neexna neexul ken naxaru nañ ko dañ ko condamner fermement neexunu suma neexunu ngon te yalla ci yalla def ndox mu sedd guuy yalla nako yalla saral ci barke yentibi sallallahu alayhi wasallam kilifa diina yi nak ñun bëgg ñun def ay délégation kilifa diine bu nekk ci Sénégal ñu dem sétti la def délégation bu mag nga xamni ay personne assez rek lañu doon dem ci kër yi diine yépp wax leen ni ñom buñu noppi nan wax parce que ñom buñu ñom ñoo yor monopole bi ñom rek lañ nit ñi déglu su fekkenti nak bo né é ñu déglu la nga ni dama ni ñu ni ha bu é jotté wala néwo dama ni lu yaq kon kilifa diine nañ wax ñom li nit ñi déglu ñom la nit ñi gëm ñom ñoy woté ñu wuji leen fu ne fu kilifa diine nek su ne wuy ci lema ñepp koy wuji kon wax jot na nañ wara wax bu kenn dara wax bu kenn wax ni man woté na na me fek ci ma wax li il faut que l'ensemble des marabouts ñom ñepp tous les khalifa senoro il faut que ñu bokk genn cadeau
waxando dorondo xatiendo ci rew mi parce que rew mi senum rew la parce que li fi seen mam def ñu bari seen mam ñi ngi fi defuñ ko li seen mam def ci rew mi ñu bari nga fi seen mam defuñ ko kon nak rew mi bu yaxo ñepp lu yaxol way ñom ñoo ci gëna yaxul kon nañ taxaw taxaway bi nga xamni ñom war na ci ñom pe bi ñu ñaan nak manam dal gi ñu bëgg Sénégal dal ko ñun ñong ko yaakaré ci kalama ñaar wala ci gis gisu ñaar wala ci taxawayu ñaar ñong ko yaakaré ci taxawayu kilifa diiné yi ñong ko yaakaré ci seen kalama ci kilifa diiné yi ak kilifa aade yi waye bu loolu passé nak ñi nga xamanteni ñoy wa politique bi nañu dimbali ngir yalla ñun déggunu benn événement ay xalé déca ñu dem jalla ji muy responsable politique juur ko déggugun ko kon responsable politique nañu dimbali lillahi wa rasuli ta rek tax na len rew mi gënal niñu bëggé seeni doom niñu bëggé seeni doom nañu non lañu bëggé suñu doom té ñoo amu ci kenn kuy gënë wala nga wax nañ len gënë ba benn ba nga gënë doom sa doom yow kum ci mëna do nak de deux cas kon ñun suñu doom yi ñun tamit nous les personnes assises là ma ngi def déclaration solennelle personne assise né Sénégal yépp la wax nañu waxtaan ak seeni doom té téyé len nañ téyé seeni doom di wax seeni doom ku ci baye sa doom xamoo fu mu nek ba mu dem itam dañ lay woné sa doom fatou ni bëpp sangam rek nga dem dir duggal sa kër lool nak war nañ ko mëna daw buñu mo daw lepp war nañ ko mëna wañ nak di waxtaan ak seeni doom di waxtaan ak xalé yi jarna sax ñu ñi kenn ku ñun ñi ñu dajalo di dem ci quartier yi dajale xalé yi di waxtaan ak ñom sensibiliser leen parce que lool rek yaakar na ni fofu la jamm mëna ñëwé kon nak kilifa yi tam nga bi nga xamni ñofi nek ñi ngi leen di ñaan ñom tamit ñuy dajé di waxtaan di gëssé di waxtaan kenn ku ci nek